la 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 Muhammadur Rasul. Wa tabarakallah. Liñu wara di waxtaan fiñu tollu ci fiñu tollu ni ci jamono biñu tollu bepp kep ko xamne julit nga ci jamono biñu tollu war nga delu wat sa xel rawati na borom xam xami nañu delu wat ci tire yu xol akhiru saman xew xew yi war am am akhiru saman yi xew ñu delu ci delu wat fi gëna ndax gis nga duggu nañ sank ci Isa alayhi salam xam nga sanga su waxe ni khatjihtukum bil hikmati wali ubayna lakum bahda allati takhtalifuna fihi fataqulaha watihuni gis nga xam jamono ji il faut mu bari ay ay ni lak nala de hmm ndax khatjihtukum bil hikmati sanga bi xam nga jagane ko ci batin aya bobu khajjitukum bil hikmati wali ubayina lakum bahda allati takhtalifuna fihi fataqulaha wa atihuni jamono bi nu nek ni jamono bu yengu lay don ñu xam ci ñi dañuy jëm droit ñi gëm jëm gauche su ñi waxe li ñi wax le bokk na ci yëngu yëngu bi mu yëngu war nañu jema gëstu xol xol sunu won tabaraka taala lan la soxla ci nun ba tax kenn ku ci nek ko xani borom xam xam nga dan ñaan gis ni sa ñaan ngi dox nang ko bëgge baretul xamuñu ba deg nañ sanga bi waxon ne ki defu gu ñaan wéru jamono bi ki defu gu ñaan wéru xeyna man nga am sa soxla yu tuti yu ndaw ndawan wala saliw mi ñi kën la amna soxla sangam nga nek ñaan lolu xeyna man régler waye ñaan so deg wax ñaan jamono jamono dal lepp tegu ci yoon koku mu señ bi mom koku yenen lay doon du wax benn du sama wax wax mu hasin khalifa fil ardi rek lay wax ni ndax so gisé mo né ki defu gu ñaan wéru lolo tax ndax taxaway jamono bi nga xam ci dañ ko taxaw bokul ak taxaw biñu taxaw ci taxa ci jamono dafa bokul taxaw bi nga xam ci taxaw bi taxaway bi nga xam sun bon tabaraka taala mom la soxla waye lima waxon ci borom xam xam yi ci ni war nañ delu wat ci tire yi ñu xolaat ko xam nga so dibe tire ci akhiru saman ñi xam dañ wax ci bunte yi xam ñi wax ci akhiru saman dañ wax ne jamono bobu su dikke ndëngati ndëng ak kàccoor day dañ koy def mooy ndam njub jamono booba dañ koy def mooy ak doye di ndax dégg ngeen li ma wax téere dañ wax ni jamono boobu su dikkee kàccoor ak ndëngati day nekk ndam ci waa jamono ja njub day nekk ak doye di xam ne soo xam nga soo juwee ne sax dañ tey tek ku doye de soo ragal yàlla ñu ne kii dafa tardé ah suñu borom ne inna akramakum indallahi atqakum ki gën tedd fi man de ci yéen de mooy ki ma gën a ragal ah waaw nit ki ragal yàlla di la wax ragal yàlla ngeen dafa tardé musiba am na ci walu wutindi pan loo dégg su nopp ñu ne xaalis kenn du ko lijjanti des kenn du ko liggéey des koy lijjanti
de nga tey ñew na bokk na ci li ñu waxon ci jamm muju jamono yeurmane ci xolé yi day dem yeurmane day yegg day dem yeurmane amna wala det yeen la kay laaj baretul de bokk na ci atté kat yi dañuy jeng ci atté yi parce que lolu day def dot fi day dem yonam bokk na ci barké souf dotul am barké souf dotul am barké mangi set mangi bayyi xel ci bi ni nekk ay tout tank nuy bay lan dan bay lay ak la ci dan genn lé bi xam yoré yor nañ la ay machine hein di dor du bay du dubal lol 3 fois hein té lan dan am ci lan xam ci loxo lañ ka dan défé hein mën nuko ci am ci xam ci machine lañ koy défé kon ana barké souf bokk na ci ñu né kersa ci xalé yi ak kersa ci jigéen ñi day dem may daan bayyi xel xalé jigéen ñaar ñu ko diw day mom lañ lay may jaan ko bënd na bëtam di joy ngir kersa su waxe wuti am mbolo nak tay ñaar koy fakkatalu du man dox ngir kersa leg fan lam tollu sol la la neex do wax ciol yi waye sol la la neex ngay sol mel na la neex and ak la neex da nga sol la la neex mel na la neex and ak la neex kon musiba amna té yoy yépp nañu wacc bayyi xel tan ka yoy wax fass ñu yéne yoyu dañ wala wañ ko lool ba su fekkon dafa dañ ko dafa balancer ñu pécé li sel gëna ëpp du wat tan ka yeguñu fofu dafa metti rek neexul ñaan yek nañ def net ay choono rek fitna rek té li may wax dama ko copy rek ci khalifa bi muhammad sin khalifatullah fil ardi limu wax rek mom lañu waxtane ni rek xamni dal ñetti baat yi wax ni ci la jamono defaro ñetti baat yoyu dañu ci mëna jaar am jamm jaar ñu ci cion bi continue rek té jamono bu nekk suñu borom tabaraku taala mëna ci doli waat yenen yo xane xamunu ko won té mod lan njub la sa nga wax kay njub kay la ragal yalla kay len selal li ñetti baat yi la wax ne muhammad sin khalifatullah fil ard la wax ne ñetta yi ci lay mëna ñom mëna delu jamono dal nekkat ci jamm ba bu melat na la passé won bu melat na lola wala mu dakk lola sax na mëna nekk defunuko fitna juñu gis tay su ëlëg na ci gëna ci benen ndax kene ku ne jang ci alquran te jangati alquran ñu tafsir kat alquran ñu ko fuñu tollu inna allaha la yukhayyiru ma bi khawmin hatta yukhayyiru ma bi anfusihim yalla du soppi mukk sen nekkin fi soppi wulen
ah ni ngeen nekkewon sopp wu len ko def mel neneen su de neex ba yagg ñu jekki jekki mbir ma sansé dem leneet la neexon wal du ko nakadi salika bi anna allah lam yakum khayran nihmatan anhamaha la khawmin hatta yukhayru ma bi anfusihim sun bonne salik li ngeen gis ni mu jaaxal len bi anna allah lam yakum khayran nihmatan anhamaha ala khawmin yalla nekul di soppi xewul bu xam nekkone ci aw nit ñu nekk diko dundé bamu jekki jekki wol bu ko soppi xewul ga dedet hatta yu khayru ma bi anfusihim du yeen askan yeen domi rewmi wala domi adina bi yeena mel neneen no xani bokul ak nima beggoon yeena soppé ko yeena mel neneen la ilaha illa la ilaha illa muhammadur rasulullah.